politiciens yi nag nar nañoo am problème ndax boroom xel yu sell yi dañoo commencé ñëw engagé wu ci politique bi ñu déglu économiste Omar Diop mu ñëw conseil bu précieux bi mu jox ñi nekk ci projet bi les jeunes de Pastef ak aussi ñu xool xel mu sell mi muy waxee ñu xam ne c'est tellement différent ak yenn discours yenn plateau yi ñu doon am ci jamonoy vraiment politicienne bi fi amoon ñu déglu ko ñëwaat. am benn proposition bu mu bëgg a def. Alice ñi nekk ci góor gi. ayca xam nga député yi comme ci contexte boobu lañ nekk. dañu dafa bokk seen mission muy contrôler l'action gouvernementale. te ñoom ils n'ont pas les moyens de le faire c'est-à-dire techniquement ils ne sont pas assez outillés pour def ko. man li may proposer mooy la Cour des comptes ñu rattaché ko à l'Assemblée nationale. bu ko defee Cour des comptes moom mooy def audit yi mooy def enquête yi députés yi di mën a convoquer des ministres ñuy rendre compte. s'il y a des malversations ñoom ñu intenter benn action à la justice en justice donc man loolu laay proposer gouvernement bi pour ñu xalaat ci réforme yi ñuy waaj a def. beneen bi mooy nañu moytu am plusieurs projets dans un projet. c'est-à-dire projet bi daf ci am ñoo xamante ni dëgg nag don de soi pour la patrie moo leen tax a jóg waaye am na ñeneen ñoo xamante ni du ñàkk ñoom ñu am beneen projet. xam nga li ma bëgg a wax. mën ta ñàkk sax. te ñooñu di ngeen ko gis dinaa ko gis. incha allah au fil du temps lu ñuy dem ñooñu dañuy wàcc. dañuy wàcc bateau bi. parce que li leen taxoon jóg dëgg du réew mi. mais seen intérêt personnel moo leen taxaw jóg. ñooñu ñooy taxaw ni la man dama cee xeex ba sonn. dama cee ñàkk sama alal xaw nan ma cee rey et cetera te pourtant kenn joxuma benn ndomboy tànk. léegi yow da nga doon xeex pour askan wi wala da nga doon xeex pour jot ndomboy tànk. loolu laaj la. donc loolu laaj la boo xamante ni ñoom nañ ci tontu seen bopp. beneen bi mooy jël pouvoir. nekkul lu gën a jafe xam lan moo gën a jafe. yor ko ci mandute. te ñoom Sonko dama ko dégg mu niir sama référence mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. donc loolu nañ ko dëggal ci mandu ci doxalin. te ñoom gëm naa ni man am naa rafet njort ci ñoom ñeneen ñi ànd ak ñoom nag nekk seen ginnaaw ñu confier leen ay responsabilité moo xam ministre nga moo xam directeur général bi da nga xamante ni lii ay bakkan yu bëri dañ cey tëdd yow pour ngeen accès au pouvoir ngal la ñooñu sacrifier seen dund maa ngi bàyyi sama xel mu ngi dem ci xale ba ñu tiré woon bal def naa ne Ziguinchor la muy wax ni moom xalaatul bakkanam bi nar a rodde mooy mais mu ngi encouragé Sonko ni ko ñu ngi ci ginnaawam na jàpp ñu ngi gëm projet bi loolu chaque fois dañ ko teg seen kanam ba nga xamante ni bépp jëf bu ñuy jëf bépp wax bu ñuy wax nañuy bàyyi xel kooku joxe bakkanam ak ñeneen ñi mel ni moom pour l'intérêt général kooku bañ leen a gën a gore. am na solo. voilà ñoo ko déggaloo déjà ñuy saluer le fait que toogatu leen rek yéen boroom xam-xam yi yéen boroom xel yu sell yi seen biir kër yi cancre yi di wax ngeen di yëngal seen bopp alors que ñun ñi Sénégal yi ñu xamul dañuy loru. je veux bien dire que économistes yi bu ñu dugg see ci politique man lu may rafetlu la bu leen neexoon ngeen jàng seen jàng économie liggéey seen liggéey servir seen pays mais moi je pense que aussi ñun dafa am lu ngeen warloo ak ñun parce que bu fekkee dafa am ñoo xam ne dañoo jóg pour yàqal ñu maanaam pour lëndëmal suñuy xel nekk ay cancre nekk ay politiciens qui font que de la politique politicienne am audace di wax ci ay chiffres di ko jaxasee nu mu leen neex di wax ci économie nu mu leen neexee dans le seul but de lëndëmal les Sénégalais alors que ñi ngi leen di lëndëmal non seulement mais ñi ngi leen di lor kon bu ñu gisee ngeen doxal li nga xam mooy patriotisme gis liy lor askan bi ngeen ne mukk duñ toog rek na yàcc en tant que économiste dañuy ñëw gindi leen ci économie loolu dañ koy rafetlu lool sëñ Omar Diop lii nga joxe nag comme conseil à ces patriotes yi nga xam si ñoo xeex
ba projet bi toll fii ñu continuer di xeex bokk ci it ñi nga xam ne si nii dañoo demander des responsabilités et ku ne xam na ne on ne peut pas tous devenir des députés nga jox leen sa conseil précieux pour que ñu dellu soit suñu xel ci bakkan yi rot lu sacrifice humain bu ci am pour que projet bii tey accéder au pouvoir ñu bàyyiwaat xel comme ni nga ko waxee kàddu gone googu nga xam ne bañ ko ne réel bal boom ko nekkul di jooy ci métit nekkul di wax à quel point il souffre nekkul di wax à quel point yoo xam nga moom taggul boppam maam xalaatul woon boppam mi ngi woon di xalaat kii di président Ousmane Sonko mi ngi woon di xalaat lii nga xam ne si mooy projet bi nga xam ne diggante boobu métit ku ne xam ne métit nu mel diggante boobu ku ne sa bopp rek ngay tal ki métit dal souvent boppam nag lay tal du xalaat sax ñi nga xam ñooy prendre soin de lui mais cette fois-ci ñu gis un patriote un vrai patriote ñu dóor ko bal muy souffrir di agoniser xelam demul ci boppam xelam demul ci mbokkam xelam demul ci lenn lu dul projet bi kon nañ delloo si waat xel yi nañ delloo si waat xel yi te xam ne yaadaa ñoo xam ne si ni te jii bu ñu leen yeewoon wax leen ne am na ci ay nit yu sañ a jël jóg taxaw naan lii lañuy réclamer wala lee lañuy réclamer wala dañuy budee parce que dañoo laajoon ndombal tànk joxuñu leen ko dinañ am gàcce lool ci ni ñin fi bàyyi yaakaaroon dinañ jël flambeau yi dinañ continuer xeex bi teg ko ci rek fi ko président Ousmane Sonko tegoon muy bëgg réewam xoolu daray boppam hypothéquer léppam ngir projet bi donc merci encore une fois Omar Diop may demander à ce que les économistes yi jàng économie non seulement nañuy servir ce pays ci maanute ci liggéey bi nga xam ne moom lañ leen dénk ci administration wala fu mu mën a doon rek waaye it nañ ñëw servir réew mi ci comme nii nga koy defee ñëw gindi les gens waxe ak xel mu sell te bañ a bàyyee les politiciens cancre yi nekk ci réew mi la scène les médias les télévisions ñu continuer di wax loo xam ne si ni waxi ndax sakandang la lii dama koy rafetlu te gis naa ne mi ngi commencé yaatu ñu mel na yow génn nañ gis nañ ko ci mel na ñu mel na ñoom Khadim Bamba Fall ak ñeneen ñoom Boubacar Camara ñu génn am expertise ci yenn domaine génn heure bu ñuy waxee bëgg ñoo wax ay waxi dof génn yéen waxee ak xel mu sell bu Sénégalais yi di jariñoo bu askan bi di jariñoo boo xam ne si réew mi daf ci yokkoo et pas di ci nekkee ci ay tension ak yeneen te comme ni nga ko waxee di waxee ak maandute parce que kuy waxee ndax politique boo ko gisee da nga koy xam ndax kuy waxee ndax maandu ngir bëgg réew mi defaru it da nga koy xam donc continuer leen ci lii bu leen may kenn leen di leen toog di inonder les plateaux ñun ñoo leen ko sant ñun Sénégalais ñun ñoo leen wax loo parce que am ngeen xam-xam bi mata ngeen ko mën a ngeen ko te maandu ngeen donc waroo di gëj ci plateau yi ku mel na yow ku mel ne Bamba Fall ñoom Boubacar Camara ñeneen ak yeneen nit Khadim Bamba Diagne Amadou Ba Pastef ñu mel noonu am benn esprit yenn xel yi am yenn intelligence yi waru leen di gëj ci télévision yi waru leen di gëj ci plateau yi waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ Omar